Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxal ko fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. pour signature contrat bi. dégg na ndax doo xool combat presque ñëw na. te joxoon naa la yéen ñëpp seen xaalis léegi signature contrat bi rek moo des. dégg na yaa ngi dégg te combat bi dafa nekk combat ba nga xam ne combat bu ñëpp di xaar. askan bi yëpp combat bi nuy xaar. si nekk na nga wax ma sa xalaat. waaw wax nga dëgg. ginnaaw bi ñu sant yàlla. julli ci yonent bi sant suñu yàlla gërëm suñu sëriñ. lii soxla woon naa ko. waaw parce que lu ma ñor la. waaw parce que kii xam-xamam boo koy dégg yàgg na. tëjee waaw Gàmbi la. dëgg la. waaw ma indi ko sama kër nag. waaw muy def lu baax. waaw am ñoo xam si nag. dañ cee siisu
waaw te jee siisu wallaay dëgg kii ku ma wóolu la ku am xam-xam a ngi nii nag di baj ci te xamul ni xam-xam bi moom bi moo ko yor mooy borom xam-xam bi waaw mooy borom sëñ bi kii maa ngi moom du combat kii ñu ko gën a tàng laa fel jàll man Alaaji Baye Ngooñ borom almasa min Makka min Madina ku ma xamul xam nga sama barke Fapes tëgg nga combat bu ruy kii ba may jógul barke Fapes man Alaaji Baye Ngooñ borom almasa ku ma xamul dégg nga sama dëgg la gis nga kii fi ma jaar ak ay morom laay jaar ak moom ki diis na de kii ba may firi almasa boobu xamut luy almasa dégg kon kii yegg siwu ma fii dëgg la yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu woon la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fi moo am fee bagage yi am fi moo am fee jox ko numéro bi numéro bi nekk Touba mën nga ko jot ci 77 352 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee waaw mën ngaa jot waa Touba dëgg la kontaan naa lii laa si bëgg kontaan naa yéen boo amee sumun bukkiin xaaloo ci seen i bët woo doon nañ seen i làmbañ promoteur man kii laa gëm man kii laa xam kii mooy sama lépp man kii laa doyloo lépp lu mu firi ci almasa dëgg la fii bitim réew océan Atlantique fépp fu waay amee problème moom mii ngay woo mu firi la réew mi ko xam te lépp lu jëm ci wàllu sponsor jàppal ni man man Mor mii maa koy lijjanti lépp lu jëm ci ay nit ñu war a ñëw siraat ci combat bi man maa koy lijjanti ndax kii moom la réew mi xam yaa mën xam ñant ko moom meilleur kay alhamdulilah Mor dalal rek wallaay dalal rek ndax wuti bëgg-bëgg wallaay moo war a marchandise tubaab jar kenn ku ne am nga foofu féete Allahu akbar xam naa man ci mën nga féete wallaay waaye dama la bëgg a xamal promoteur gis ngeen ñii àggaluma fii du ma seen morom ay atta ngi ni man ñu topp ma ci almasa ma di ko firi musuma dem vaar musuma nettali sama ponkali si dëkk bi xam nan ma bokk mi de laal Alaaji Mor Cuuraay laa ilaha illallah maa ko ñaanal fii koo ñaanal am na kum ñaanal dama nga ñaanal léegi yéen Serigne Mboup bu kaw la Serigne Mboup waaw du xam ngeen ko waaw kan moo ko taal yow ma ne yaa meilleur kay defal ndànk defal ndànk ba Gambi waaw nga laajte yaa Habibu soppee Dabaax yaa Habibu soppee Dabaax waaw képp ku sol ki si Gambi moom moo la ko jaay yow dugg nga si tisi nag boo duggee si tisi nag ma laal waaw yaa bëgg a tisi nag ma laal ndax lu waay dégg nga Gambi yooyu jóg kuy Gambi sa marché bu bees jaay ko tisi bu mag bi mooy taal bi suñu saa maa ko taal Mor Cuuraay ba ma koy xam boobu dana ambalaat jaay ay kopp ma ñaanal ko mu jaay cuuraay yàlla di dox ba jamono tey mu am kóllëre ni ay kopp laa doon jaay ginnaaw yàlla ñëw na damay tijji wesal laa ilaha loolu xamul nag wesal Alaaji Mor Cuuraay ba nga yor te moom mooy jàppale moom moo nekk sama ginnaaw lépp lu baax li ngay gis yëpp moom moo koy defal promoteur billaay da ngaa xam Alaaji Mor Cuuraay moom moo jàppale moom moo nekk sama ginnaaw yëpp kon xam nga ni bàyyi di borom gone yi ah bon moom la di xam nga bàyyi borom defal ndànk dama la wax ma ne
ngay déglu xaaral da nga wax ma déglu rek da ngay déglu rek da ngay déglu rek déglu rek ah da ngay déglu da nga wax ma déglu Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ngooñ yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kocc la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yëmu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. koor la ñuy waaj Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Ramadan ci Baye Massey woor ci Baye Massey Ramadan ci Baye Massey woor ci Baye Massey boo wooree ba ngoon balaa ngay dugg da ngaa war a wóoral